ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Mani dégg naa waa ji ñuy ñafal ne ñafal. Merci beaucoup. Mani yéen waa sant Daaru Salaam yéen mbokk Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen di nuyu mais ndax tey kontaan ngeen yéen président Bougane Gueye Dany ànd ak monsieur le maire Abdou Mbacké Ndao dégg naa yéen naan da ngay ne juumoo kon su ko leen bu leen juumoo élection yi ñëw le 31 juillet na ngeen génn massivement sanctionné bis ci ngóor jigéen yi xamante ni Macky Sall rek ko tànn ku wote APR wote nga ci ngóor jigéen ku wote APR jigéen du ngóor jigéen ku wote APR ngay xeex ci Amadou Bamba Khadimou Rassoul kon na ngeen xam ni Bougane mii ñëw fi dafa ñëw pour yéen pour faj seeni soxla ndax moom bokku ci liste waaye dafa xam ne mënut a toog ndax non troisième mandat Macky Sall dictateur la Macky Sall àllu réew mi joxe na ko joxe na suñ pétrole bi joxe na suñ gaz bi fekk bi amul sécurité sant bu baaxul amul njàng kon damaa defe ni yéen du ngeen fal Macky Sall ak ñu àndal kon bu ngeen ci àggee coalition wàllu bi mani lu dimanche bii di ñëw dama bëgg yéen waa Mbacké ngeen wane wax seen bopp ndax wax naa ko seen Cheikh Thioro ngi nii Touba moom 98% dañu koy gagné incha allah kon yéen waa Mbacké fexe leen seen maire seen doom Abdou Mbacké Ndao ngeen jàppale ko mu ñëw Assemblée nationale ndax yaakaar naa ni du ngeen fa yóbbu koo xam ni xamu leen ko du ngeen fa yóbbu koo xam ni xamu leen ci koom du ngeen fa yóbbu koy sàcc alal réew mi du ngeen fa yóbbu franc-maçon du ngeen fa yóbbu ngóor jigéen kon kii mooy seen doom jàppale leen Abdou Mbacké Ndao kon kon rëcc ngeen nag dinaa soreetul kon monsieur Bougane kontaan nañ ci yow sa taxawaay rafet na ñu ngi lay gërëm te di leen jox rendez-vous di maire di cimetière coalition wàllu di président Abdoulaye Wade jiite ak Ousmane Sonko ñu rapporté élection yi muy 5 députés jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf